salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. ok salaamaaleykum wa rahmatullah kon soxna Fat Deme ñu ngi lay siyaare soxna Fat Deme ka di waajur ci Mame Bousso Gueye mi nga xam ne tey moom la ñuy xewal ci bisam bu tedd bi ñu ngi lay nuyu di lay siyaare bu baax a baax di la ndokkeel ci bis bi. asalaamaaleykum barke borom Touba gannaaw bu ñu fànnee sante yàlla maa ngi jul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sama kàddu gi fekk leen si jàmm salaama xel ma dal di tub tey jéggul rek sant yàlla sant Serigne Touba sant sama Serigne bu baax bi Baye Cheikh Gueye bu baax mi ñu indi Touba mañ mën a liggéeyal sëñ Touba ba mun fee am soxna Jaara mën a ñëw si sëñ Balla mii maa ngi koy sant bu baax sant sëñ Balla wax dëgg yàlla soxna Jaara bi moom duggee ci moom ba léegi suñu xel dal na man wax dëgg yàlla ñoo ngi koy ñaanal lépp lu mu sumb si bisimilah rahmaan yan na ko yeggale si alhamdulilah rabbil alamin projet bu mu jiital yan na koy suñu borom yeggale ko si jaam ak salaam suñu xel dal na lépp luñ fi indi gis nañ ko ñoo ngi sant ay njëkkeem sant ay dëkkandoom di sant ñëpp di sant yaa ndéegee mii nag ak mbay caam mii tax Mame Bousso ñëw ci kër gi nag ba mun fee am sëriñ bu baax ñoo koy sant bu baax a baax a baax a baax di leen sant yéen ñëpp turam bi ak njabootam gi yan na ko jige jaam waaye njaboot fekk si ñëpp lu mu sumb yan na ko yeggal si jaam barke borom Touba. kon bàjjen Maguette Diouf ñu ngi lay siyaare di bàjjen ci Mame Bousso ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi di la bàyyi nga nuyoo bu ko defee ñu soog a sóobu ci waxtaan incha allah. xanaa bis bi sant yàlla rek ak yonent bi ak sëñ Touba di ko sant bu baax a baax di sant suñ ñaari waajur bis bi nag xanaa kontaan ci rek ci bisub soxna Jaara bii di sant Fat Deme mi nga xam ne mooy sunub jekk ndax lépp mooma ndax baax gum baax moo waral bu sif neexut neneen seppali du neex ñu jël ko muy sun jabar ñu ëlbatiku Ndey Gueye mi bokk ak seex ndey ak baay ëlbatiku jël si waat Maguette nii ci sama turandoo ñu duppee ma ko mu ñëw fi Ndey Gueye yaatale yor leen yor bu rafet ba soxna Jaare mi ñëw fii ci Maguette ba Balla gis ko ba bëgg ko moo waral tey bis bii kon ñu ngi ñaan ci doole Serigne Touba ak soxna Jaara mi ñu ko duppee lu ñu séntu ci bis bi rek yàlla nañ ci gis lu kawe suñ njort kontaan nan suñ xol sedd na guy. yan kaddu ngay soññ sa doom ji di Mame Bousso xam nga bàjjen moom mooy bàyyi te xam nga jikko ju rafet ji nekk ci bàjjen moom bu sañoon mu nekk ci doomam yan kaddu nga koy yóbbante day mel ne dugg na ci néegu sëy waaye bi ci doom nuyoo moom day mel ne dafa war a jaajuwaat geneen jaaju gu bees moom. xanaa di ko dolli rek nag mu takkaalu laxasaayam muritu sëriñam nag te moom kiñ ko duppee rek muy soxna Jaara su ci xoolee ci turandoom dem Poroxaan gis li soxna Jaara am te déggal borom këram ak topp borom këram tax mu am ko kon loolu moom doy na soññe moom turam rek moo ko soññ ñu wëlbatiku mu taawloo fa doom ju góor ñu tuddee ko papay jëkkëram kon war naa xam ne moom soññ na boppam kon na góorgóorlu Balla di sangam mu di ko muritu def ni soxna Jaara defoon mel na soxna Jaara nag jafe na waaye nga roy ko ba ñëpp xam ne roy nañ ko moom daal bu xoolee ci turandoom dana fonk Balla fonki bokkam ñun daal loolu lañ koy digal ñu ne ay bàjjanam mu sëy ba seey waaw jërë ngeen jëf kon. asalaamaaleykum bàjjen Ngoné Niang ñu ngi lay siyaare yow di bàjjen ci Mame Bousso ñu bàyyi la nga nuyoo ginnaaw bu ñu la ndokkeelee ci bis bu tedd bi ci micro Khidma 28. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di ziyaare di leen baalu àq te di leen baal àq macha allah maam Jaara bàjjanam laa ndax maag papaam doomu yëkk lan ak doomu wallu suur doomu ndey macha allah muy xale bu yaru nag xale bu neex a jur xale bu amul benn problème ci ni mu nekkee woon ak ñun macha allah maa ko indi woon ci kër sëriñam biir nag bi muy sëy si yaayam jee di wujjeek am ta sama rak te rafetal ko nag ba mu rafet lool féetal néewul maak anta ñoo bokk baay gis nga lii rek ci boole ma ci famille ci la bokk ndax mënoon na maa bàyyi ma toog fee ci biti su ma wóoloon ni ma ñëwal fii duma xam ne kon yéen a ngi filmé ba ma fii jël parole kon loolu lépp accès bu ma may ci boppam la ak doomam waaw
kon yal na yàlla barkeel sëy bi yàlla def xale bi nekk xale bu am diine ak lislaam yàlla boole ko ci milliardaire Cheikhul Khadim yi yàlla juboole maam jaara ak borom këram ñu sokkoo ne asamaan ak suuf macha allah loolu rek laa ne woon dinaa ko ci wax kon yéen kenn mun leen fay nag yéen nit ñu baax ngeen jërë ngeen jëf waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Ndate ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel ci bisu Mame Bousso bi di sa doom ñu bàyyi la nga nuyoo incha allah. waaw maa ngi sant yàlla di julli ci sangu-sang Seydina Mohamed di sant sama ñaari waajur ya di sant bu baax Xaadim Rasul Seex Ahmad Bamba waaw di sant sama sëriñ bu baax di sant yàlla nag sunu doom jigéen ji soxna Jaara di ko ñaanal sëyam bi yàlla na ci yàlla def barke ak njaboot gu barkeel waaye nag ñu ngi sant Balla Mbuub bu baax nag ndax Balla kat sunu doom ji téye na ko téye bu rafet kontaan nañ ci moom téye na ko téye bu rafet li ñu yaakaaroon ci moom lépp macha allah lépp matale na ko dara manqué wu fi dara manqué wu fi yor bu rafet bi añ yi kenn xiifut añ bi mat na laax bi macha allah dara jeexu fi ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal gis nañ téye bu rafet bi mu ko téye waaye nag di sant sama jéeg bi Adja Faat Dem ndax kat moom ba tey ab sëyam bàyyeegu ko ñun ñi ay njëkkeem fonk nañu sunu rakk ju góor ji nga xam ne mooy sëñ Seex dañu ñaan sa bon ba yàlla guddal aw fanam te barkeel ko ndax bëgg na ñun ñi ay magam bëgg ay rakam macha allah laaw la cat dañuy ñaan daal si nii xew wi daal moom yàlla na sedd guy di ñaan njaboot gi sa borom ba yàlla barke sunu tuut tànk bi yàlla na du ba fekk njëriñam te barke Seexul Xaddim te barke Sëriñ Omar yàlla na yàlla def lépp jàmm rek ñëpp am jàmm am wér am xéewal ci barke Seexul Xaddim jërë ngeen jëf yéen tamit ngeen di sant bu baax jërë ngeen jëf di sant sunu mag ju jigéen jii ni ci kër gii Adja Ndeye Fatou Gueye xam ne moom mooy sunu yaay yal na yàlla guddal aw fanam ñu dund ba ko yóbbu màkk nag dund ba njaboot gi du ko yóbbu màkk di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek bàyyiwuñu kenn jërë ngeen jëf. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر